xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ginnaaw boogoo xam ni état bu Sénégal daan na koy woo sénégalais yi ngir ñu def ay sacrifice moom mii nag di Badara Gadiaga daan na leen di tontu ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD woote goo xam ne état bi daan na koy woote ngir ñu def ab sacrifice Badara Gadiaga daan nay interpellé autorité yu bees yi neen nag daal du ñuy def ay sacrifice mukk lu dul ni rek da ngeen a wàññi seen dundu gu cher gii. neen nag daal ginnaaw déclaration yi nga xam ne gouvernement bi daan nañ koy def rawatina ki nga xam ne moo di Mouhamadou Al Amin Lo daal di woo sénégalais yi ngir ñu def ay sacrifice ndax situation réew métti gu métti moom Badara Gadiaga mii nag daal nay wane seen ñàkk ànd ak ñoom ci appel boobee ci émission bu ñu doon def ci jàkkaarloo moom monsieur Gadiaga nag daal nay métti lu dund gu cher wala sax train de vie bi nga xam ni état bu Sénégal ñu ngi koy amee mu ni nag daal yéen ñii da ngeen dund rek comme ay prince loolu laa di xamle mu ni nag daal du ñu def ay sacrifice mukk lu dul ni rek da ngeen a wàññi seen train de vie boobee mu ni ci intervention boobee sax daal mi ngi wax ay éléments yu bëree bëri yoo xam ne moom mii daal jàpp nag ay éléments la yi wane ni daal état bi dund gu cher la ñuy dund wala train de vie bu excessif la ñu am loolu yi la Badara Gadiaga daal di xam ne mi ngi ciy teg daal ni maintien bi nga xam ne maintien nañ ko fonds spéciaux yi maanaam fonds spéciaux yi daal kon ni ki ñuy continuer nag di ko garder muy wéy di am ak li ñuy utiliser avion présidentiel bi te premier ministre di ko def ci ay voyage am ak déclaration du président de l'Assemblée nationale bi nga xam ni def na ko ngir sàkku ñu jënd ay oto yoo xam ni ngir restaurer dignité wu député yooyu yi wala sax les parlementaires la ak tamit distribution des passeports diplomatiques maanaam joxe gi ñuy joxe passeport diplomatique yi ak logement yi nga xam ne fonctionnaires yi ñu ngi koy am mu ni ak loolu lépp daal mënuñoo wax nag mbirum li nga xam ne moo di sacrifice mu ne kon loolee daal askan nag du ñu def benn sacrifice moom mii nag daal ci li muy jeexalee sax moom mi ngi invité wala sax mi ngi woo ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite daal ñu daal di nag préoccupé ci li nga xam ne moo di problème Sénégal yi dëgg-dëgg mu ni nag daal solution nag moom kenn du ko wutal solution waaye problème lañ wutal solution mu ni ñun nag dañoo am ay problème te yéen ñi yéen a war a nekk solution yi mu ni kon nag régler leen li nga xam ni moo di suñu ay problème loolu la ki nga xam ni moo di Badara Gadiaga daal di wax waaye nag daal di dankaafu ci supprimer gi nga xam ni dañ koo bëgg a supprimer situation yu voyefal yi ak carburant yi ak yeneen carburant bi ak yeneen mbir daal di wax nag loolu yi duñ ko nangu benn yoon. Mansour Faye mi nekk goro ci fi nekkoon président de la république bu Sénégal Macky Sall mi ngi daal ci kaw actuel premier ministre bu Sénégal bii di Ousmane Sonko di wax ni daal rapport yi ñu publier ay rapport la yoo xam ne yu baaxul la loolu nag ab prétexte rek la wala sax maanaam loo xam ne aw lay ngir daal ñàkk gon gu ñu ma ñàkk man moom Mansour Faye samedi bii daal nay wax ni rapport bi nga xam dañ ko publier ab faux rapport la muy document boo xam ne nag Cour des comptes moom moo ko daal di publier daal di koy jëmal nag ci li nga xam ne moo di les finances publiques de l'État ancien ministre bii nag di Mansour Faye daal neen document boobee Ousmane Sonko moom moo ko commandité moom mi nga xam ni mooy premier ministre mu koy surnommé sax depuis bu yàgg ba tey SAS maanaam daal jàppee ko koo xam ni rek demi jël wala xaaju maanaam koo xam daal genn wàllu yàlla la jàppee boppam mun nag daal jamono ji au lieu rek ñu indi ay solution ñoom ñi ngi wane seen ñàkk man wala sax seenu ñàkk xam ci indi li nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg daal ñu daal ci indi li nga xam ne moo di ay saafara loolu nag moo tax daal ñu daal di commenter ab faux rapport maanaam daal ab rapport boo xam ni baaxul mun nag rapport boobee daal rapport la boo xam ne dañ koo indi rek ngir am li nga xam ne moo di prétexte wala sax excuse ngir nag daal di indi tamit li nga xam ne moo di chasse aux sorcières maanaam daal ngir di jàpp li nga xam ne moo di ay opposants politiques ak yu ni mel waaye daal moom mii di Mansour Faye ba tey nag nee na loolu daal ci fi muy yóbbu dëkk bi moom mooy ci ak ñàkk dal rek ñàkk jàmm rek foofu la jàpp fa la yóbbu dëkk bi moom ba tey nga xam ne ab ministre la woon mi ngi wax ni daal respect boo xam ne respecté na ko magistrat yi nag moo tax daal du soot benn yoon ci mbir moom mi waaye nag nee na am na ay laaj yoo xam ne sampe na mu nekk nag ay laaj yu légitime mun nag daal li mu bëgg a xam rek mooy ban rapport la ñu war a gëm bi nga xam ne moom lañ nekk di publier jamono jii nii wala sax bi ñu waxoon ni daal dafa disparaître ci li nga xam ni moo di base de données yi moom Mansour Faye kon daal nee na ban lañ ci war a gëm ci ñaari document yooyu daal di wax nag document bu mujj bi daal moom mi nag daal jàpp na ni document la boo xam ni du ñu ko nangu benn yoon loolu yi la Mansour Faye daal di xamle ci loolu nag daal nee na nag sénégalais yi dañoo war a jug daal ngir nag taxaw li nga xam ne moo di avenir u Sénégal waaye nag daal di réagir ngir wax stop ak ci li nga xam ne moo di menaces yi ak intimidation yi daal di wax nag loolu lu jàll benn yoon loolu yi la Mansour Faye daal di xamle. migration irrégulière ca Maroc lu toll ci
téeméeri sénégalais ak ñaar fukk daal di nekkoon ca kaso ya wala sax ca centre de rétention yi daal nañ leen di delloosi ci réewum Sénégal. kon daal lu toll ci 120 sénégalais yoo xam ni dañoo jaaroon ci yoonu suuf bi ngir dugg bitim réew daal di jaaree woon ca Maroc comme ñoom ñi daan nañ leen di delloosi ci réewum Sénégal. suñuy milliards du rees loolu lii ay jeunes lañ yoo xam ni ñoo tuddee seen bopp les jeunes conscients de la région de Dakar daan nañ annoncé ab marche populaire. jeunes conscients de la région de Dakar daan nañuy lancer appel ci ab mobilisation boo xam ne dañ ko war a amal mu nekk ab marche populaire ñu war ko amal le 21 février 2025 mu nekk ab initiative boo xam ne dañ koy def ngir dénoncer gestion catastrophique des finances publiques bi nga xam ne amoon na ci régime bu ancien président de la République Macky Sall. comme ni nga xamee ni rapport définitif yu Cour des comptes yi daal di koy génnee mu nekk période 2019 ba mars 2024 nekk nag mu def nag ay révélation yu doy waar ci niñ doon yoree réew mi ñoom ñi nag daal loolu tax ñu war a amal ab manifestation waaye tamit ngir soutenir également ñi nga xam ne ñoo di gouvernement bu bees bii fi nekk ngir ndax ñu daal di mën a amal ay action ba justice mën a amal li nga xam ne moo di liggéeyam ci moom la mbir ba képp koo xam ne impliqué nga ci yoolee scandale financière ñu daal lay mën a teg loxo ba nga mën a rendre li nga xam ne moo di compte. marche bi nag bëgg nañ koo amal bu 15 heures jotee maanaam fukki waxtu ak juróom ci école normale daal di dox nag jëm fi nga xam ni moo di rond point jet d'eau mu nekk nag ab parcours boo xam ne dañ koy def ngir revendiquer li nga xam ne moo di dëgg ak intégrité ci li nga xam ne moo di gestion des fonds publics. Jamra daal di am initiative bu am solo muy l'association islamique Jamra daal nañuy annoncé intention bu ñu am ngir dox jàmm ci diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Diaz ci seen page Facebook daal ñoom mi Jamra nag daal wax nañ ni dinañ profito ci weeru koor bii ngir dox ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di Barthélémy Diaz ngir jàmm daal di doxaat seen diggante li ñu bind nag mooy xéelee doomu ndey la Barthélémy Diaz ak Ousmane Sonko juboo leen waay jàmm si la lépp xaj Jamra na leen seet si weeru koor gi Ramadan incha allah mois de pardon et de pénitence loolu yi la Mame Makhtar Gueye daal di bind. ci mbirum ay accident ak ay nit yu ñu faat seen bakkan ak ay nit yu xaru loolu yi nag daal moom lañ nemmeeku lool ci ñaari weeru njëkk ci atum 2025 bii ginnaaw bi nga xamee nag nit ñi kon ñi ngi tiit lool ci citoyen sénégalais yi ak mbir mu doy waar mi nga xam ne amoon na ci université Gaston Berger de Saint-Louis ab étudiant bu wuyoo ci tur Matar Diagne daal di xaru woon gis nañ nag beneen cas de suicide boo xam daal nay am loolu yi am dimanche 16 février ci chantier du BRT de Grand Dakar kii nga xam ne nag moo ñàkk bakkanam mi ngi wuyoo ci tur Samba Mamadou Ba am lu toll ci fanweeri at moom mii nag nekk ab originaire de Matam daal di dëkkoon ci Sicap Rue 10 moom mii nag daal doon jaay ay dàll ginnaaw bi nga li nga xam ne daal nañ koy wax dañ ko fekk rek mu daal di pendre boppam ci chantier BRT bi ci station ci chantier yooyu ci station du BRT ci Grand Dakar ginnaaw bi nga xamee nag daan nañuy alerter ñi nga xam ni ñoo di gendarmerie 8h15 élément yu commissariat di Point E daan nañuy ñëw ci fi nga xam ni fa la mbir bi xewe woon daal di def li nga xam ni moo di seen premier constat information yi nga xam ne police daan na koy am nag ñi ngi wax ne daal kii di xam ne mooy Mamadou Samba Ba dafa daal di rek jeexal ak dundam jaarale ko ci ak corde goo xam ne ci la yeewoon boppam daal di koy takk ci yooyu les chantier ba jaaree fa ñàkk ba gënam kenn ci ay xaritam koo xam ne dëkkoon na sax ak moom di wuyu ci turu Yaya Sakho daal dinay wax ne nag daal force de l'ordre yi ni ki nga xam ne moo ñàkk ba kanam dëkkoon na ak ñeneen waaye nag mi ngi wax ne daal moom mii fi mu dëkkoon soriwul dara rek chantier yu BRT bi ba tey mi ngi wax ne daal ki nga xam ne moo ñàkk ba kanam moom mii nag daal amul woon dara rek loo xam ne lu mu doon jàmbal la ci lu ko metti waaye tam amul woon benn feebar ci li ma xam nii nag maa ngi koy mujjee gis samedi bi nga xamee ni moom la 22h jotee waaye mi ngi ci teg ne daal ki nga xam ne moo ñàkk ba kanam amul woon soxna waaye tamit amul woon li nga xam ne moo di doom moom mii na nga xam ne ñàkk na bakkanam ñu ngi yóbbu corps boobee fa nga xam ne moo di les pompiers ñu ngi koy yóbbu ca Margo bu hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff kon ñi nga xam ne ñoo di force de sécurité yi daan nañuy annoncé ab enquête di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di leen ñaanal ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche de notification yi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf